ak Senevision.com, la crédibilité notre credo. Senevision.com kumpa. tey dañu daje woon fii ci suñu permanence de la coalition Jàmm ak Njëriñ. donc ñu daje woon tey ordre du jour mu ngi nekkoon installé suñu comité électoral départemental. waxtaan nañu responsable yëpp ñu ngi fi woon waa Touba waa Mbacké ak waa monde rural bi ñëpp fi daje woon tey lépp ci démocratie lañ ko def ci consensus. déggoo am na vraiment amul benn coow amul benn frustration ñu war a commencer liggéey bi. donc def suñu pré-campagne d'une semaine doon nañ ko def bien avant ñuy installer mais donc c'est à partir de demain que la ñuy responsabiliser ñëpp ñi nga xamante ne ñoom lañ jox ay postes de responsabilité ci comité bi ñu commencer seen liggéey comme il le faut. li ñu war a liggéey dëgg-dëgg moom mooy d'abord wax population yi ne le pouvoir est composé de menteurs yi nga xam ne nii ki ko jiite mooy ki nga xam ne nii moom mooy seen njiitu parti mooy seen président parti en l'occurrence Ousmane Sonko nga xam ne moo taxaw jiiñ suñu leader ne ci pilleurs yi la bokk alors que c'est le plus grand pilleur du Sénégal. Le Sénégal n'a jamais connu un pilleur comme Ousmane Sonko. lan mooy pillage moom mooy ñu tabax ay infrastructures routières nga ñëw taal ko ak sa njaboot. lan mooy pilleur ñu defar BRT nga ñëw taal ko ak sa njaboot. lan mooy pilleur nga ñëw fekk oto yu nga xam ne ni seen borom a ko jënd te xamoo luñ daj ba jënd ko nga taal ko yow ak sa njaboot. lan mooy pilleur mooy nga ñëw ba Touba ñu yebal la pour nga jéem a taal Touba nga ñëw taal ay station ak ay lu la neex ci biir Touba loolu mooy pillage. donc nag kooku la ñu war a xeexal ak kan mooy ki nga xam ne nii moom moo taxaw ne Touba mboole seen daayira yi Pastef fa leen ko gënal. kan moo la ñu war a xeexal mooy ki nga xam ne nii moom moo taxaw ne kilifa la ci dëkk bi Mbàkke la sant ne doomu soxna yi mu xam yëpp jege leen ay ceddo lañ jàpp ci Sonko moo gën jàpp ci leneen. kan mooy ki nga xam ne nii mooy ki yées mooy ki ne képp ku contre Sonko liggéeyu ndey sa ndey liggéeyul kooku Cheikh Thioro moo ko wax nekk tête de liste bu nga xam ne nii moom moo jiite coalition boobu may bañ a tudd Sostef ndax dañu Pastef wuñ ci dara. ku Pastefu doo jiiñ ay nit doo taxaw di saaga kilifa du saaga ñun nag dinañ leen tontu en notre manière suñu manière moom mooy wax population yi ne leen ñii du ñoom te dañuy tànn ñaar benn ñu joxaat leen ñu continuer lor askan bi wala ñuy dakkal ko fii jox ñu former gouvernement jëlee leen fi. li ma gis Diamniadio dama ko gisoon VDN en 2012 Macky Sall ñëw gagné dama ko gisoon sous l'ère Wade en 2012. Macky Sall ñëw gagné élection yi on avait plus de 2 millions de personnes à la VDN Macky Sall ñëw gagné élection yi très largement même au deuxième tour donc loolu du baromètre xam nga lan mooy baromètre bi sénégalais yi xam ne lan moo xew Bakel lan moo xew Diawara lan moo xew ci côte ouest côte nord bi est-ce que du ñoom ñoo saboté loolu est-ce que du ñoo ibbi barrage bi pour mën a nekk ñiy dimbale ñooñu ëllëg loolu yëpp ay xalaat la. est-ce que yéen bi ngeen juddoo ba léegi bi ngeen nekkee seen sénégalais ba léegi mës ngeen a dégg ñu ne barrage bi ndox mi fëq na dem na Diawara jël na ko jël na Bakel xam nañ Diawara bu baax xam nañ Bakel bu baax xam nañ côte nord bi bu baax léegi kan fan ngeen mës a gisee fu barrage bi tijjeeku est-ce que du ñoom ñoo tijji barrage bi inondel dëkk yooyu pour après ñu dem dimbale leen parce que dañoo war a dem ci élection pourtant Touba ba léegi ne am na ay sinistré ñu nga xam ne ni duggaguñ seen kër yi ba léegi ñu ngi génn benn kër ñang rek moo ëpp ñetti Diawara te 50 millions lañ dugal Touba Diawara ak côte nord bi ñu yóbbu fa 8 milliards lan moo ko waral donc bi ñuy wax 8 milliards yooyu inondation bi siiwagul dañoo wax 8 milliards yi inondation am est-ce que du ñoo inondeel Diawara ak Bakel ñii c'est des saboteurs. ak Senevision.com, la crédibilité notre credo. Senevision.com kumpa.